الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله وسلم على سيد المرسلين والنبيين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا المكتوم مولانا الشيخ أحمد التيجاني السالمي ومن قفى آثاره إلى يوم الدين وبعد ذلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله mbokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ñu ko lépp loo xam ne ñu ngi koy sonn ci biir weeru koor wu tedd di ko ci jàmm di ko ci saraxe yàlla nañu ko yàlla nangul ñun ñëpp naafila yeeg xiyaab yeeg lépp yàlla nañu ko yàlla nangul mu mel ni dellusiwaat nañ ci sunu jotaayu tafsirul quraanul karim démb ñu jàng ne zalika adna an yu'rafna fala yu'dayna wa kaana allahu gafuran rahima tey ñu ngi war a commencé ci la in lam yantahil aw la in lam yantahi almunafiquuna walladina fi qulubihim marad walmurjifuuna fi lmadina lanugriyannaka bihim thumma la yujaawirunaka fiha illa qalila mal'uunina aynama thuqifuu أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا بورن لئن لم ينتهي والله بديت الوت المنافقون النافقي بيس النافق والذين أقاين خمن في قلوبهم نكن سين قل مرض feebar te mooy feebaru kàccoor njaalukat yaag yu demee noonu wal murjifuuna ak ñay yëngal nit ñi fil madina ci madina mooy ñi nga xam ne dañuy dem ci nit jaxase nit ñi ba nit ñëpp jaxasoo loolu tuddee raj fa maanaam rëngi-rëngi nga xam ne da ngay merloo ñëpp ci te fekk li ngay wax du dëgg bu yonent bi demoon xare ñu nekk ci kër yi naan leen man de dégg naa gaa yëpp dee nañ ree nañ diw te fekk loolu dara nekku ci mooy wal murjifuuna fil madina ñooñu de la nugriyannaka dinañu la xiir bihim ci ñoom thumma laa yujaawiruunaka topp dootuñ dëkk ak yow fiihaa ca dëkk ba illaa qaliilan dara ba lu néew ñoom mal'uuniina ñu ñu rëbb lañ aynamaa fuqifu foo leen mën a fekk uxidu jàppal wa qutilu te nga rey leen taqtiilan ak rey sunnatallah mu ne loolu mooy yoonu yàlla ci yow waaye mooy yoonu yàlla fi alladina xalaw min qablu mooy yoonu yàlla ci gaa yi nga xam ne tamit ñoom ñoo jiitu woon mooy defoon na ña àndoon ak ñoom nekkoon amoon ay naafiq comme ni mu la ko defalee yow tamit walan tajida te doo fekk nag li sunnatillaahi ñeel mbiram yàlla tabdilal ak remplacé mooy ak wottee yàlla lam doon def rek lay def yasaluka dina la laaj annaasu nit ñi ani saa ci bés pénc qul waxal ne innama ilmuha xamal ne xam-xamu bés pénc inda allaahi nekk na fa yàlla waaw wax leen ne bés pénc loolu moom mbiram yàlla de wa maa yudrika kan moo la xamal ne la ala saa amaana bés pénc takkul mu nekk xariban di lu jege yow xamoo ci dara inna allaha yàlla
laana rëbb na alkaafiriin yéeféer yi wa aadda préparé na lahum ñaa leen sa'iiran safaray sa'iir xaalidiina ñu de waay sax fiihaa ca safara sa abadan ba faw laa yajiduuna waliyan du ñu am ku leen méngoo ca safara sa wala nasa du jaa ku leen dimbale yow mi bés boo xam ne tuqallabu def na wëlbati wujuhum seen cëlmaale finnaat ca safara yaqulun ñuy wax naan yaa laytanaa yellante woon ñun ataana allah ñu topp yàlla wa ataana rasula ñu topp yonent bi de wa qaalu ñu naan rabbanaa ya suñu borom innaa naka ñun de ataana toppoo nañ rek saadatanaa suñu sang ya wa kubaraana ak suñuy mag ya de ponkal ya waaye ñun nag fa adalluunaa ñu réeral ñu asabila yoon rabbanaa ya suñu borom aatihim jox leen da'fayni ñaari ful ne la azaabi ci mbugal de wal anhum te nga rëbb leen de laanan kabiran rëbb gu mag a mag mooy sor leen yërmandi yàlla waaw mu ne bàyyil bés boobu bàyyi xel bés boobu boo xam ne dinañu wëlbati seen jëmm yi ca biir safara ñuy xalangu ca biir safara ñu naan ñun di neexoon na lool ñu topp rasulullah yi waaye neexoon na ñu topp yàlla ndekete yow ñun ñi ñu toppoon dañ ñoo réeral inna ataana saadatanaa wa kubaraana ñun daal ñi nga xam ne rek ñoo nekkoon sang ca ñun ndax ci wàllu famille wala ñu nekkoon sang ca ñun ci wàllu alal ñooñ daal ñun lañ jàppoon topp leen rek def leen ay yàlla lu ñu wax loolu la léegi nag yàlla kon ñoom ñoo ñu réeral léegi ñun boo ñu mbugalee benn mbugal leen ñaar yaa ayyuha alladina amanu yéen ñu gëm yàlla laa takunu bu leen nekk ànd ak yonent bi kalladina mel ni gaa yi nga xam ne azaw ñoom dañoo loroon Moussa yonent yàlla Moussa ci di ko wax joo xam ne wax ju doy waar la xam nga ñoom seen aada moo doon dañoon sangu ci géej ñoom ñëpp nag kenn maanaam loolu nekkoon gàcc ci ñoom ñëw summeeku di sangu say doom di sangu ñëpp di sangu loolu nekkul dara ci géej ci déeg bi léegi nag Moussa moom buy sangu day dem foo xam ne kenn du ko gis après ñu am luñ koy tuumal ne kon Moussa kon loolu moo tax muy bañ a sangu ñun pour ñun ñu gis ko ci wax ju ñaaw léegi nag yàlla bëgg a dindi tuuma boobu Moussa fa muy sangu jël yére yi teg ko ci kaw xeer bi naaw daw léegi Moussa topp ko ak yaramu neen ba ñoom ñu gis ko xam ne kon lañ doon tuumal Moussa nekkul ci Moussa xeer bi doo ko taxaw Moussa jël yére ba solaat ko léegi nag wax jooju ñuy wax mu ne yéen jullit ñi bu leen di wax lu ñaaw jëme ci yonent bi ndax wax jooju da koy lor xam nga am na wax joo xam ne waxu lor la mooy ne yéen bu leen mel ni ñooñu ak yéen laa takunu kalladina aadaw Moussa min qablu waaye fa barra'ahu llaahu yàlla seetal ko mimma qaalu ci la nga xam ne ñoom wax nañ ko wa kaana nekkoon na inda llaahi fa yàlla wajihan ay za jaahin nekkoon na borom daraja moom Moussa yaa ayyuha alladina amanu yéen ñu gëm yàlla ittaqullaha na ngeen ragal yàlla wa qulu qawlan sadidan te na ngeen di wax ju jub yuslih lakum amalukum kon yàlla dina defar seeni mbir wa yaghfir lakum zunubakum dina jéggal seeni bàkkaar wa man yuti illaha ku topp na yàlla wa rasulu ak yonenteem ba faqad faaza dëgg texe na fawzan aziman texe gu rëy ku topp yàlla topp rasulullahi ne na yow texe nga texe gu rëy innaa naka ñun yàlla aradna gaaral nañ al amaanaata kóllëre ala samawaat ci asamaan wal ard ak suuf wal jibaal ak doj fa abayna ay yaxmilaha ñoom ñëpp ñu bañ waaye lam na mu ci loolu mooy takaalifu sharciya bi maanaam li nga xam ne yooyu la sariya tegee ñu war koo def ñu ne loolu mooy amaana doonte nag ay wax yu bari am nañ ci waaye wax jooju moo ci gën a lëng takaalifu sharciya ñu ne loolu mooy amaana dañ ko gaar asamaan ni mu attanu ko ñu ne ko boo defee ñu fay la de waaye boo defut ñu mbugal la mu ne baax na ñu jox suuf ne man attanu ma ko de ñu jox nit nag nit jéngu ko takaalifu sharciya boo defee ñu fay la boo defut ñu caw la mun mënoo garaawut attan naa ko mooy gaaral nañ suuf ak asamaan ak xeer yëpp fa abay na ñu bañ ay yaxmilnaha ba ñu yenu ko wa ashfaqna ñu ragal minha waaye wa hamalaha daani ko yenu al insaanu nit innahu nit kaana mosul dañ zaluman di tooñaakoon ci boppam moom lam yenu attanu ko jahulan di ku réer li yuaziba ngir na mbugal allahu yàlla almunafiqina naafiq yi
wal munafiqaati ak naafeq yu jigéen ya wal mushrikina ak ñu weddi ñu góor ñi wal mushrikaat ak ñu weddi ñu jigéen ñi waaye tuuba ak na baal allahu yàlla alal muminina ci ñi gëm yàlla ñu góor ñi wal muminaati ak ñu gëm ñu jigéen ñi wa kaana musul deñ allahu yàlla gafuuran di jégalaa koon rahiman de ku bëri yërmande lay ndeysaan suuratu saba saaru saba giir la waaye giir bi ñu tuddee ko ñoom seen maam comme ni mu rombe ci ginnaaw muy giiru saba waaye léegi nag mu nekkoon dëkk boo xam ne masalan dëkk bu neex la waaye famille bu riche famille bu naat yàlla defal leen façon xiwal gune waaye ñoom ñu fay yàlla ak weddi ko saar wi dina jàngale histoire boobu saar baa ngi wàcc Makka ba mu des wa yara alladina utul ilma ba aaya ba jeex bu ne bismillahi rahmani rahim bi maanaam juróom fukki aaya la ak juróom ñu ne juróom fukki ñeent alhamdu cant lillaahi ñeel na yàlla alladi yàlla mi nga xam ne lawu ñeel na ko maa fi samawaati lépp lu ci ne si asamaan wa maa fi l ardi ak lépp lu nekk ci suuf milkan wa xalqan wa lahu lhamdu yàlla moom cant fi l axira ci àlaxira comme ni mu ko moomee ci àdduna wa huwa yàlla alxakim mooy tëral mbir fa mu yelloo alxabir mooy aji dañ ji kumpa yaalamu dana mu xam maa yaliju lay dugg fil ardi ci suuf wa maa yaxruju ak lépp lu fay génn maanaam lépp luy dugg ci suuf moo xam ndox la moo xam lu suulu la moo xam lu réer la lu mën a doon ci nekk suuf rek yàlla mën a xam naa ko waaye wa maa yaxruju lu fay génn ci gàncax ak gàncax yi lu mu bëri bëri yàlla ne xam naa ko wa maa yanzilu ak lay wàcc mina samaay bàyyi koo ci asamaan wa maa yaxruju ak lay xéeg fiyaa ci asamaan lépp lu wàcc ci asamaan man xam naa ne wàcc na xam naa fan la wàcc xam naa fan la toll waaye lépp lu jógee ci suuf yéeg xam naa kañ la yéeg xam naa nu mu toll xam naa lum doon wa huwa yàlla arrahim mooy aji yërëm ka ko neex alxafuur mooy aji jéggale ñu yàlla leen wa qaala alladina kafaru gaa yi weddi yàlla ñoom wax nañ ne laa tatiina saa mooy bés penc du ñu ñëwal mukk ñu ne ñoom bés penc amut laa tatiina ay laa taquumu as-saa bés penc du ñëw mooy amut qul waxal ne balaa ankay wa rabbi giñ naa ko sama borom ne la tatiyannakum dana mu leen dikkee bés penc kan ma leen koy dikkee aalimal xaybi aji xam ji lu fàddu te mooy allahu yàlla moom moo leen ko indil aalimal xaybi baax na aalimul xaybi baax na dégg nga ko laa yaxzubu mu ne du fàddu anu ci yàlla misqaalu darra kem pepp zarra fi samawaati ci asamaan wala fi ardi du caagan suuf wala asxar du caagan lu gën a ndaw min zaalika ci loolu wala akbara du caagan lu gën a rëy illa fi kitaabi mubin ne la boo nekk na ci téere bu biir te mooy alquranul karim bi nañ ko boo nee la yajziya ngir na fay alladina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu te ñuy jëf asaalihaat jëf ju baax ulaayka ñu ne gaa yi lahum am nañ magfira ak njéggal wa rizqun ak wërsëg karim bu tedd te mooy aljanna walladina gaa yi nga xam ne nag ñoom saaw dox nañ fii ayatina ci yàq suñu aaya yii alquran mujidiina ñoom ñu njortu ne ñoom ñu am kattan lañ bi maanaam raw nañ yàlla yaa ndax nañ seen bopp ñoom ci seen foog lañ foog ne ñoom yàq nañ alquran kon léegi jiitu nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeetu yàq kon yonent bi dootu am ndam buur ne ñoom loolu dañ koo foog waaye ulaayka ñooñu lahum am nañu azabun mbugal moo xam ne mi rijzin mu ngi bàyyeekoo ci mbugal alimun bu métti métti mooy mbugal bu ñaaw rijz mooy si al azab mooy mbugal lu ñaaw a ñaaw gis nga ko ulaayka lahum azabu min rijzin alim buur ne wa yaraa maam dana xam alladina gaa yi nga xam ne uutu joxe na al ilma téere comme ku mel ne Abdullah ibn Salaam ak ñi mu àndal danañ xam alladi la nga xam ne unzila wasaleef na ko ilayka ñoom ci yow Muhammad min rabbika ci alquran ne huwa loolee alxaq dëgg la ñoom ñi nga xam ne joxoon leen téere démb ñoom xam nañu li ñu wàccee ci yow loolu dëgg la te wa yahdi dafay gindee ila siratil aziz jëme ci yoon boo xam ne yoon bu tedd la alhamid yoon bu ñu sant la alquran moom dafay yóbbe nit ki ci yoon boo xam ne yoonu teraanga la waaye yoon boo xam ne yoonu cant la wa qaala alladina kafaru gaa yi weddi yàlla ñu wax suxriyatan bi maanaam ngir reetaan ak saboté ñu ne waaw hal nadullukum
xanaa duñ leen woon ala rajulin ci waajoo xam ne yunabbiukum moom moo leen di xamal isa muziqtum buñ leen tasee mooy mazaqa mooy xotti mi maanaam bu ngeen deexee ba nëb ba tasaaroo ak jax suuf isa muziqtum buñ leen daggatee kulla mumazaqin gépp ak daggate nga xam ne ngeen tas ci suuf ba nekk suuf innakum yéen di la fii xalqin jadid da ngeen di nekkaat ay mbindeef yu bees léegi ñu ne xanaa yéen du ngeen ñëw ñu xamal leen kooku kii wax loolu xam nga loolu waxu sa woote la ñu ne aftara moom de fent na alalaa ci yàlla kasiban ay fen am wala sax bii dafa nekk ñoom jinnatu ak jinne xam naa sax mën naa am ak jinne ñoo ko jàpp ñu ne yonent bi li mu wax nii xam naa jinne ko jàpp moo tax ba li fi nekk alladina gaa yi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu bil axira ci àlaxira ñoom fil azabi ñu ngi ci mbugal ci àdduna gii gisoo ko waaw alladina bil axira fil azabi ruux mooy ñu ngi ci mbugalu àdduna bu mu doon firi ci sharia mais la azabu ruux mooy natt yi leen dal ak nangam yooyu yëpp seen xeetu mbugal la ñoom wa dalalil baid ak réer goo xam ne réer gu sori dëgg la waaye dëgg la de mbugal gu métti lañ ne afalam yaraw xanaa ñoom xooluñu ila ma bayna aydihim la ci seen kanam wa ma xalfahum ak la ci seen gannaaw min as-samaa ci asamaan wa ardi ak suuf ñoom bu ñu xooloon la leen wër ñu xool leen wër yëpp asamaan la ak suuf te leen wër yëpp yàllaa ko bind kon ñoom bu ñu xooloon ci loolu rek mën nañoo gëm yàlla ba xam kattanam ba rikkilewaat topp yàlla te buur ne inna sha bu ñu soobee ndax sif ñu wan na biim ak ñoom ak arda suuf aw nusqit wala ñu rotal alayhim seen kaw kisafan ak dogit mina sama bu bàyyi ko ci asamaan inna fi zalika nekk na ci loolu la ay ak waar li kulli abdin ñeel bépp jaam boo xam ne mu nii bin fay dellu ci boroom buur ne wala qad aataynaa dëgg-dëgg dikkee nañ daawuda yoon ci yàlla daawud min naa ci ñun fadlan ak yonent yi yaa jibaalu ñu wax ne yéen xeer ya aw wi bii yow xeer wi dellul maahu ànd ak daawuda wa tayra ak picc yëpp nag maam ngeen di sàbbal awi bi maahu wa tayr wa tayra wa tayru yëpp mën na ne léegi yow xeer daawuda buy sàbbalati dee ànd ak moom di sàbbal picc yi daawuda buy sàbbalati dee ànd ak ñoom di sàbbal wa alan naa ñu nooyal law ñee ko alxadiida wiñ ba mu ciy def lu ko neex loolu ñoo ko def añu ne ko hee imal jëfal saabiraatin ay mbubu koŋ yu mat wa qaddir te nga liggéey nag fi sardi ci mbubu koŋ bi maanaam wa qaddir mooy na nga ko xereñee liggéey ko liggéey boo xam ne bal du ci mën a jaar mooy wa qaddir fi sardi léegi ku doon liggéey mbubu koŋ ñu ne sarraad mooy liggéey ko mbubu koŋ bi kon wa qaddir na nga liggéey rek fi sardi ci ay mbubu koŋ yoo xam ne mbubu koŋ yu mucc ayib lay doon wa amalu jëf leen ala daawud saalihan lu baax ndax inni bi ma taamaluuna basir man lépp lu ngeen def rek man gis naa ko wa saxarnaa ay wali suleymaan riixa bi maanaam ñoo tàggatal suleymaan ngelaw la guduwuhaa moom xëyam shahrun doxu weer la wa rawaaxuhaa gontam shahrun doxu weer la bi maanaam ngelaw li bu xëyee balaa xëy ba jeex mu yëbbu suleymaan foo xam ne ku doon dox tey maanaam weer nga koy dox doog fa xeeg moom benn xëyam ngoon gi tam kazalik ci ngelaw lay war guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun wa asal naa ñu seeyal lawu ñeel ko aynal xitri sew ndey përëm bi maanaa mbell mi nga xam ne përëm la woon léegi ñu far def ko comme ndox muy daw nga xam ne lu leen neex rek mën cee liggéey përëm ba léegi defuñ ko mu lu ñu gas di génnee waaye dañ ko def mu mel ni zaaru sew nde buy génnee ndox rek di sotti di dem mu ne loolu mën naa ko def wa ma tàggat minal jinni ci jinne yi man yaamal koo xam ne mu ngay jëf bayra yaday ci kanamam bi izni rabbi ci ndigalu borom wa man yazix ku moy na ku jeng na minum ci jinne ya an amrina suñu ndigal nu ziqhu dinañ ko mosal min azabi sair ci mbugalam sair mu ne maa tàggat jinne yi ba jinne yi nekk ay surga ci Suleymaan lépp loo xam ne nit mënu koo liggéey wala balaa mu ko liggéey sonn mu santi ko jinne yi di ko def ci kanam mu toog mu ne loolu maa ko def yaamaluuna jinne yi yaamaluuna ñu ngay liggéey lahu ñeel Suleymaan maa yasha la ko soob min mahaariba ci ay xeetu étage wa tamasila ak i estati maharib mooy tabax yëkkatiku mooy étage wa tamasil ak i ay estati mooy ay melo boobu na estati xaraamu doon ñoom
dañuy def comme ñoom bu ñu amoon sëriñ mu gaañu dañuy jël liggéey benn genre statue boo xam ne dañ koy def ca biir jàkka ñuy jaamoo yàlla ngir nit ñi bu ñëwee xam ne kii jaamukat yàlla mu yokk leen ak jaamu yàlla ak gën a sawar moo tax mu am cër bi loolu daganoon na foofa gis nga ko. waaye ñun nag li tax ñu tere ñu ko ñun moom duñ ci jàngee màggaayu yàlla waaye dañuy ñëw far jàpp ko yàlla moom di ko jaamu di mbukk ak di xalaw dëf ba mu sax nga yëg sa kurus gi foofu tuuti jël ko nga demee barkeelu Sénégal daaw pël de laa ilaaha illallaah wa jifaanin ak ay bagaan mooy ay ndab yu rëy ndab yoo xam ne buñ ko benn ndab bi rek junnee nit mën nañ cee lekk junnee nit benn bool mun a jinne yoo koy liggéey moom mun a jinne mën a liggéey gars yi mënuñ liggéey de jinne yi ñoom seen benn bool bi lu ma junnee nit mën nañ cee toog lekk ba suur kon boobu rëy na de mu ne bool yoo xam ne kal jawaab yi dafa yaatoo mel ni déeg gis nga déeg ni mu yaatoo ni muy réyee ak li ma def mu ne noonu la mel wa quduurin ak ay cin yoo xam ne ngan di cin lan waaye cin yi sax amul luy dox mooy raasiyaatin fa sax mooy cin yi nekkul cin boo xam ne da ngay jël toxal fii dem fi toxal fii waaye cin yi raasiyaatin laa ilaaha illallaah xam ne amul yëngatu amul tuur amul dara ñu leen i'malu jëf leen ala daawuda yéen waa daawud jëf leen ci topp yàlla sukran ngi sant yàlla wa qalilun waaye lu néew min ibaadi yi ci suma jaami ashakur ñu ma di waay sant bu ne fa lammaa qadaynaa alayhi mawtu bañ dogalee ak dee am ci Suleymaan maa dallahum fekk na jinne yi ñoom dañ doon wax ne ñoom xam nañ xaybu di ko wax ñi ànd ak Suleymaan ñoo njiwét di ñuy werante yàlla pour bu ko wane ne jinne yi xamuñu xaybu yàlla rey Suleymaan a ngi téye yët bi nii ñoom ñu ngi liggéey di kër këri rek Suleymaan fi mu sukkandiku nii di leen xool fekk moo tax booba dee na bu yàgg moo tax surveillant yàgg na fi waaw maanaam dem leen liggéey rek toog doo am li nga bëgg Suleymaan ab yonent la waaye day ñëw taxaw jinne yi di liggéey gisoo ko léegi nag fi mu taxaw sukkandiku nii yaa rocc bakkan ba waaye jinne kenn mu ta taxaw ñu ngi kër ak ñoo ragal Suleymaan ñu ngay kër këri rek di kër këri ba max ñëw ba lekk yet bi Suleymaan nekkoon di ko max ba yet bi atantu ko mu damm Suleymaan doog a daanu ñu doog a xam ne dee na kon kay ñoom xamuñu xëy bu kon bu fekkoon xam ne xëy bu kenn xam ne dee na bu ngoog moo tax mu ne maa dallahum wanu leen ala mawtihi ci deew Suleymaan illa daabatul ardi ndare wa benn daaw ci suuf moom mooy max boo xam ne taakulu mu ngay lekk min saatahu yetam wa falamma xarra ba nga xamee ne daanu na nag dee tabayyanati biir na al jinne yi an ci ne law kaanu bu ñu nekkoon yaalamuun di xam alxayba lu faddu kon maa labisu kon du ñu sax fil azaabil muhin ñoom ñu ngi liggéey di kër këri loolu mbugal la di rey seen bopp te ñoom danañ bu yàgg laqad kaana li sabain histoire saar bi nekkoon ñeel waa saba fii masaakinihim ci seen dëkkuwaay ba ca yaman ayatul bi maanaam ñeeloon na ngir saba saba'u lépp dañ koy jàng nag nekkoon ñeel waa saba fii masaakinihim ci seen dëkkuwaay ba ca yaman ayatul kawteef buy wone kattanu yàlla yooyu la mën a jannataani ñaari tool an yaminin bu côté ci bu nekk ci côté ndeyjoor wa shimalin ak bu nekk ci côté càmmoñ dégg nga am na kéemtaan ñaari tool yoo xam ne an yaminin bii mu ngi ci ndeyjoor wa shimal bii nekk càmmoñ waaye tool ya dafa naat loo xalaat ci lekk wax nañu sax maanaam tool yi dafa naat ba nga xam ne tey boo yéene woon bool di dem maam garab yi da ngay gis garab yi di wax di si ko boole ba mu fees te yow fekk sa loxo sax laalu ko ndax garab yi ñor ba naat nga xam ne boo yéenoo bool dina romb rek ñoom dañuy wadd rek te ba mu fees ndax naataange dëkk ba tolloon na foofu ci naataange ñu leen kulu lekk leen min rizqi rabbikum seen wërsëgu borom washkuru lahu te ngeen sant ko nag ñu leen lii yàlla moo leen ko jox lekk leen te ngeen sant ko baldatun tayyiba dëkk bii de dëkk la boo xam ne dëkk bu neex la dëkk bu teey la dëkk bi maanaam amul xorom suuf si amul xorom xam nga suuf si amul xorom day yàq tabax waaw mu ne dëkk ba
amul xorom waaye dëkk bi amul yoo déedéet dëkk bi amul yoo amul sànki amul dara dafa neex wala zubaaba dëkk bi amul weñ yi nii déedéet wala barxus amul matt amul fel dara amu ci xaqarab amul jiit dëkk bi amul jiit xayya amul jaan même boo fa romboon yow sa yére bi am téeñ booy dugg ci dëkk bi rek mu dee ndax xetu dëkk bi xet bi dafa neex xam nga téeñ tilim moo koy dundal ak xel bu naqari yooyu ma wax noonu yëpp maanaam tilim lañ bëgg ak xel bu naqari waaye dëkk bi xet bi dafa neex ba nga xam ne boo fa duggee yore téeñ bi day dee ci lu gaaw a gaaw ndax xel bu neex gi dëkk bi neex na de waaye wallaay ndeysaan kon baldatun tayyiba yéen am ngeen dëkk boo xam ne dëkk bu neex la waaye wa rabbun xafuur ak borom bu mën a jéggale waaye lii yëpp xam nga ñoom lu ñu def fa aaradu ñu du mooyu buur ne fa arsalnaa ma yónni alayhim ci ñoom sayl al arim ci loo olof muy firi kumba dendeng bu dee ci jamono muy firi barrage al arim waaye dafa wax ne arim am na ñu koy firee janax léegi lu tax bi maanaa sayl al arim mooy masalan ñoom seen dëkk bi xur la ndox bi daf fay ñëw ñu tabax barrage bu rëy ngir ne léegi dañuy téye ndox mi foofu bu nooree après ñu balal ndox mi def ay toolu jardin di liggéey dëkk bi gën a naat léegi nag waaye xamaloon na leen ne dina am janax bu ko yàq léegi nag ñu wut muus fuñ gis pax rek yeew fa benn muus fuñ gis pax rek yeew fa benn muus waaye yàlla yebal janax mu ñëw janax bi mu ñëwee muus bi di gëstoo di xool fële janax bi dañ ne parax dugg ba mu duggee nag gas ba toj barrage bi ndox mi commencé ball dem seen dëkk bi léegi xalak leen labal leen ñi ne sax labal leen waaye ndox bi dafa dem seey ba ñoom amatuñ lu ñu roosee tool ba xam nga dëkk ba mujj nekk dëkk bu wow amatul ndox amatul naataange amatul dara noonu la xalakee loolu mooy fa arsalna alayhim sayl al arim kon ndox moomu ñu baare woon ndox ma bënd nañ ko ba dem na mooy dajjeeku na ndox ma wal na dem na loolu mooy arim wa badalnaahum ñu wattal leen bi jannatayhim ca seen tool yu naat yooyee jannatayni yeneen ñaari tool yoo xam ne zawaatay uklin xamtin wa aslin wa shay'in sidri qalil bi maanaam joxaat leen tool yoo xam ne léegi tool yëpp a sax dëkk ñam wu naqari bu forox bu wex moo ci nekk waaw xam nga ñoom da leen joxoon lu neex ñu weddi ko yàlla mu ne ma joxaat leen tool yoo xam ne nag zawaatay uklin mooy am na lekk waaye lekk ya xamtin fa forox weex garab ya garabu xamtu garab boo xam ne garab bu weex la bu naqari ak garab bu ñuy wax asl wa shay'in min sidrin qalil ak tuuti ci déem sidr mooy déem waaye déem boobu du déem bii ñu lekk ñun mooy déem boo xam ne déem bu weex la zalika loolu tabdil boobu jazaynaahum la leen fee bi ma kafaru ñoom la ñu weddi ma fee leen tabdil googu mooy ma jël ñoom seen tool yu naat ya ma wottee ko léegi ñu nekk garab yu naqari garab yu am dëkk yoo xam ne ñoom sax mënuñ ko wan na loola leen fee bu ne waxal nu jaasi illal kafur maanaam man du ma fay man yàlla ndare boo ki weddi yàlla mooy jëfam jëm weddi rek loolu rek laa koy fay wa jaal naa ma def baynahum seen diggante wa baynal qura allati barakna fiha ak diggante dëkk ya nga xam ne ñoo barkeeloon te dëkk ya te mooy Shaam quran zahira muy dëkk yu feeñ mooy quran dëkk yoo xam ne zahira dañuy séenante mooy mutawasila min al yaman ila Shaam mooy dëkk yu jegewante mu ne ma def dëkk yi mu jegewante lool wa qaddarnaa ma jàppandal fiiha as-sayra ak dox mooy nga xam ne boo xëyee fii balaa ngoon nga yegg Yaman xam nga yegg Shaam mu neex lool nga xam ne kon booy dem jëru sax nga yóbbu ndox jëru sax nga yóbbu yóbbal loolu koy neex na ñu ne leen siiru dox leen fiiha layaaliya bu leen neexee ci guddi wa ayyaaman ak i bés aminiina teewul maam de yoon bi amul agresseur yoon bi amul dara de saa wu la neexee dox aminiin fa qaalu ñu ne rabbana suñu borom baa'id bayna asfarina yàlla lii léegi dafa jege boobu baa'id soril ko am ñu ne baa'id baax na baa'id baax na baa'id sorilal bayna asfarina diggante maam suñu tukki mooy diggante saam ak fii dafa jege soril ko waay ñu béy ñooy wax loolu wa zalamu ñu tooñ anfusahum seen bopp fa ja'alnaahum ahadisa
ma def leen ñu mujj nekk ay waxtaanekaay wa mazzaqnaahum ñu xotti leen kulla mumazzaqin mooy wa mazzaqnaahum ay farraqnaahum moo ñu teqali leen kulla mumazzaq bu mu ci teqali inna fi dalika nekk na ci loolu la ayatin ak xalam mooy ak waar li kulli sabbaarin shakurin képp koo xam ne muñkat la santikat yàlla la wala qad sadaqa dëggal na alim ci ñoom iblis zannahu njortam iblis lam njortoon te mooy ñoom dañuy beew topp ko loolu dëggu na fattabauhu ñu topp ko illa fariqan ndare boo ab kuréel minal muminina ci jurit ñi wa maa kaana nekkul nag lahu ñeel iblis alayhim ca ñooñee min sultaanin ci benn kattan déedéet mu ne yàlla mu ne man maa ko def rek xiir iblis si ñoom illa li naalama ndare boo ñu xam man yuminu bil axira ana kan mooy gëm yawmal qiyaam man huwa min man ci kaa xam huwa moom fii shakkin minha ngir ma xàmmee ki gëm ak ki nga xam ne dañ sikki saaka ci yawmal qiyaam am na wala déet wa rabbuka sa borom xafisun aji wattu la ala kulli shay'in ci lu mun a doon moo tax léeg-léeg yàlla sant la mbir def la mbir da lay nattu ba xam waaye loolu dee dem sax ba ci kilifa gi nga topp kilifa léeg-léeg mu nattu la ci benn mbir di xool ba xam ndax fay la alhamdu qul udu alladina zaamtum woo leen ñi nga xam ne wax ngeen ne ay yàlla lañ min dunillah te du yàlla ñoom de laa yamlikuuna du ñu am misqaala zarra lu toll ni pepp zarra fi samawaat ci asamaan wala fi l ard yu jàggani suuf wa ma lahum te amuñu fiihima ci suuf asamaan min shirkin ci benn yàlla wa ma lahu ñeela ko de min hum ci yàlla yooyu min zahirin ci kenn koy dimbale moom yàlla wala tanfau du jëriñ alshafaatu ak ramu indahu fa moom illa liman azina ndare koo xam ne man maa ko jox ndigal moom yàlla comme ñoom dañuy wax ne ñoom seen yàlla ñoo di ramu yàlla mu ne déedéet ramu amul man zal ladi yashfau indahu illa bizni mooy ramu amul mukk ndare ba koo xam ne man maa ko jox ndigal hatta ida fuzia foofu ñoom danañ ñi war a ramu sax dañuy tiit yëmal xiyaam ñi war a ramu ak ñi war a ramu ñëpp a ngi tiit jaaxle jàq toog di xaar rek léegi buñ gisee kër ñu ne maasa qaala rabbukum yàlla wax ah hatta isa fuzia ba yàlla joxe ndigal nag ci ñi nga xam ne nag ñoo ramu mooy hatta isa fuzia ñu jëm ba tiit an qulubihim ca seen xol ya ñoom ñu tiit xaalu daal di wax ñenn ñi maasa qaala rabbukum seen borom wax xaalu ñu ne ko alxaq wax na waxu dëgg ndax wa moom al aliyu mooy aji kawe al kabir mooy aji rëy yàlla na yàlla def jàmm amaan ak sutura fatiha saadul fatiha akram wa sahira wa batina wa sallama tasliman kasiran abadan ila yawmi din amin ya rabbi wa hasbunallahu wa ni'mal wakil walhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbi allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal qatil lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq amin ya wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari azim amin ya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun fi dunya wa salaamun fil aaxira wa salaamun fil qabri wa salaamun fil janna wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbi